ndax ñoo dugg ci falsafa looloo tax il faut affaire yi dana xaw a kii tuuti gis nga problème mu xel ak xol man dama am sama philosophe boo xam ne Taha Abdourahman ñoom Baye Sam ñi marocain yi ñoom xam nañ ko am na benn téereem boo xam ne day wax ne ñun maanaam ni tubaab yi gisee lañ bëgg di gisee tubaab yi dañoo jàpp ne xel jawhar mustaqil la te xel comme nopp ni muy dégge bët di ko gisee maanaam nisbatu xel ci xol noonu la xol mooy kii moom loolu la jàpp moom nee na xol mooy orienté xel gis nga loolu sax moo ñu indil erreur benn jour maa ngi koy wax fii ne comme ñun suñu taarif insaan ba léegi dañ naan al insaanu xayawaanun naatix nag su la ko philosophe waxee mooy aqil mutaaqil mooy koo xam ne day xalaat mais loolu amul al insaan xayawaan mutaxalliq maanaam li nga xam ne mooy tamyiz di distinguer nit ak kudul nit mooy ay axlaax mais pas xel gis nga su ma fi defoon loo xamante ni xel nangu ko da ngeen naan kii lim def xel nangu mais su ma fi defoon loo xam ne jikko nanguwul da ngeen naan kii du nit lii nan la koy defee kon xel loolu lépp nag ci Occident bi gis nga critique maanaam nit ki dafa war a am esprit boo xamante ni léeg-léeg ngay critiquer loolu dafa baax ci nit gis nga même ay imam Ghazali ibnu Miskawayhi ñooñu bind ci axlaax ci l'islam soo xoolee ñooñu ñëpp dañoo ta'assur ci al mantiq al aristi maanaam logique boobu suñ la wax ummahatu xuluq yi maanaam yi nga xam ne ñoo ci ëpp soo demee même imam Ghazali yan la lay wax adl iffa ak ay adlu iffa shajaa yooyu du ay axlaax du usulul axlaax ci l'islam parce que ñoom ci mantiq bële lañ ko jëlee mais usulul axlaax ci l'islam mooy taqwa ak ay iman ak yu demee noonu loolu mooy usul yi nga xamante ne ni ci lañ war a référé woo kon man damaa jàpp ne jullit ñi dafa jot muy ci falsafa muy ci ilmul axlaax ñu indi benn ilmu axlaax boo xamante ne day tabanni majaal tadaawuli islaam yi bi nga xamante ne ni ci la nekk moo tax ni xaacaat yi maanaam discussion yi pour nga koy yëngal dafa am solo ndax ku nekk da nga indi li nga xamante ni moom nga kii te su boobaa xam-xam dana ci judd incha allah jërëjëf